Good morning guys, bonjour les gars. Donc voilà, tey ñu ngi dellu si waat ak yéen ak benn vidéo bés tax en anglais. Vidéo bii nii liñ si bëgg partager tey ak yéen ay baat yu am solo la, baat yoo xam ne vraiment képp ku jàng anglais maa ngi lay recommander nga jéem ko maîtriser wala comprendre. maanaam nu ñuy waxee lever du soleil en anglais olof naan fenkub jant bi. Lever du soleil mooy fenkub jant bi nu ñu koy waxee en anglais. Nu ñuy waxee coucher du soleil maanaam sowub jant bi nu ñu koy waxee en anglais. Nu ñuy waxee midi en anglais, nu ñuy waxee après midi en anglais. Tey baat yu mel noonu tey lañ bëgg tey partager tey ak yéen si vidéo bii nii. Mais balaa boobu yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan sama compte si TikTok dama soo abonné maa leex nga abonné soo abonné nga partage soo amee daal di commenté bu njëkk bi mooy nan la ñuy waxee fenkub jant bi olof danaan fenkub jant bi fenkub jant bi tubaab danaan lever du soleil ok lever du soleil anglais danaan sunrise bi si topp mooy olof danaan sowub jant bi maanaam jant baa ngi sowub jant bi tubaab danaan coucher du soleil anglais danaan sunset bi si topp mooy midi olof danaan midi tubaab danaan midi anglais danaan noon beneen bi si topp mooy après midi mooy gannaaw midi après midi olof danaan après midi tubaab danaan après midi anglais danaan afternoon beneen bi mooy bëccëg maanaam matin olof danaan bëccëg tubaab danaan matin anglais danaan morning beneen bi si topp mooy olof danaan ngoon tubaab danaan soir anglais danaan evening beneen bu mujj bi mooy olof danaan guddi français danaan nuit anglais danaan night beneen bi si topp mooy olof danaan minuit français danaan minuit anglais danaan midnight donc voilà mbokk yi tey li leen bëggoon tey partager tey ak yéen si vidéo bii nii ma leen ñaan ngeen gën a abonné gën a commenter gën a partager gën a aimer. Thank you guys for watching. See you next. Same day, same time. Bye bye. Merci d'avoir regardé la vidéo. À la prochaine, même jour, même heure. Abonnez et partagez les gars.